wooy Cisco de nee na daam gel noonu. lii de la olof njaay naan yàkkamti yàqule. man de lépp lu ma bëgg damay dëgg ci man xale du taxaw sama territoire. alhamdulilah bi ma dëkkee Sénégal ndax ñoom dañoo mën a way waykat bi mu mujjee way fi naan alal ku sàggan ku farlu moo koy mujjee te man damaa farlu ci xale. perte xale bu perte rek laa bañ. man de gaynde laa ci diggu màndi rab bu ma fa fekk rek ma walla sama doole. man de séddale taamu naa ci kuddu yu njëkk ya. man de tàmm naa si kuddu yu mujjee ndax ñuy génération bu bees bii nga xam ne xale yi ferese nañ am nañ fulla am fayda boole ci nag jongoma ba énervé wu te xale yi li ma ci gën a neex dañoo saf sàpp te am fit. waxuma ak yow boo wax di dem di ñëwaat dama lay nokk ba nga day boo weddee nga laaj Cisco. soxlul ma lay laajtee ndax dama laa xam yow mi jugee si mag wàcc ñëw si rak ñàkk classe et puis sax yow waruma sax wax ngay wax. ah ok ni ma toogee mooy tax may wax ngay wax yaa ngi may xool est-ce que yaa ngi may gis ni tafaatin walla ni tafaatin waxoon Balla ndax yaa ngi may gis waaye yow tamit est-ce que yaa ngi may seen xool ma duma sa morom te duma sa màppandoo ndax man maa la long te maa la large est-ce que yaa ngi dégg bu baax dama lay dóor ba nga bëgg a dee jëlee la fii si balcon bi boole ci nag jox la tàngal bu juróom ak crème bu juróom est-ce que yaa ngi may dégg xoolal et puis sax wax ji laa mënul damaa bëgg nga jug. nga ni dama ne nga jug ndax Cisco fii la war a toog maa ngi ñëw ñu fas yéene jàkkaarloo te bëgguñu daray coow ndax ñu mën a fa laale te bëgguñu kenn ku ñuy déranger topp sama baaraam gaawal ma ne nga topp sama baaraam ñàkk classe. na fi ne waaw yaay waaw na fi ni may dégg nag sama doom jigéen ji looy dégg noonu laa ilaaha illallah soxna nee na Cisco dafa am liggéey dëgg la de yàlla da ñëw na yónnee yóbbante boole lépp teg ci loxol Cisco laalul salaire u 400 000 nga ni ñett 3 millions yow loo may wax ni bettu ma nag bettu ma yàlla man non seulement sàkk gi ma sàkk ma nekk sénégalais rek neex na dina ko am nag nga tegal ma ci may sama mag liggéey mu am 3 millions xamoon naa dina ko am nag ah de waaw Cisco daa am jom tey sama doom ji ak am maa yërëm nag kan noonu Cisco nen mooy njëkk a juddu njëkk a baax kaa nag doo ko topp ba mu sës ah ay bàyyi mu sedd fàttaliku baaxul nag yow it nag dama mën a fàttali fàttaliku baaxul yow it nee na si Cisco nag maa nekkoon yaay démb man la woon de xool ko nag gis nga léeg-léeg nag jikkoy mbayeen yi bu ñëwee waaw waaw dëgg la de day mel nangu leen rek maa nekkoon yaayam maa nekkoon rakkam amul woon rakk ak yaay dëgg rek la ay waay maa ko daan jox muy paas di wuti liggéey tey am na kay sant yàlla gis nga nee na tuuti loolu lépp de xam nga lu ko waral bëgg rek mu am jom la yàlla dafa garaaw nag yàlla ndax yéen seen maam dafa am jom yàlla moo tax rek waaye xam nga ni moos yàlla yow sàkk gi ma sàkk rek neex gi ma rek waaye preuve yi ngay wane rek baal fàttaliku sama doom ju jigéen jooju boole na ma ak yow nee na ma joxal la ko 1 million jox na la 1 million yu war a ñëw ci man nii waaw fi mu doon liggéey dañ koo avance ay millions la ne mi ngeeg man yow mi Cisco ay millions yu bari jox na la 1 million kër gi changé ni bépp meuble bu fi nekk danañ ñëw incha allah dund 3 mois nag ci kër gi. ah lay Cisco. ci sama taaw bu góor mën a géer. njëkk a juddu njëkk a baax njëkk a màgg njëkk a tekki dara ah
sama taabu góor boobu. waaw mooy njëkk a juddu njëkk a baax. njëkk a màgg njëkk a tekki dara. tey ku fi juddu ne ko tonton. kër gi ku mu fase da ngay génn ca biti. Cisco. kooku mooy taaw bi bëgg yaayam yërëmi rakam. xolam kenn yëru ko. dëgg la kay. dama mel ne yow mi ci man rek. waaw man Nafi Mbaye dama dégg tout à l'heure nga ne maa ngi yow dañoo nuroo. torop. man Nafi Mbaye ma yaakaar ni maa doon jaxase si kër gi. di ko tas. mukk ci àdduna musulaa dal yow kay nekkee fu li dalal ma. man daal alhamdulilah laay wax sama doom ji jigéen ji. di la sant di la gërëm. munoon ngaa tas sama kër. waaye tasoo ko. yàqoo ko. yaa ngi toppatoo say raq. di leen neexal man nag kenn duma xool. dëgg la sama yaay dama laa bëgg nag. waaye sañse nga de. kii nga ma jëndaloon sama anniversaire bari. moo ne nii ba tey muy yéentu xaay ma wax la nag sama xol laa ko def su ma kontaanee dama koy sox damaa bég di moo tax ma sol ko. ani Junior moom mi ngi néegam di nelaw wala. kooku na. Junior delloogul néegam wala. kon yow la ma la waxoon defagoo ko. loo ko waxoon. neewoon naa la nga génneel ma kii ca biti. Junior génnee naa ko bu yàgg ba defar néeg. Junior dellu na néegam. yaa may dégg. kañ tey démb. boo ko mënul ma def ko man. soxna yaa ngi fii toog. Badiane ça va. noo def. maa ngi fi rek. an sa yaay. sama yaay mi ngi néegam. ay ana Junior sama doom ji xale bi ci xaalis bu bari bi ci bee yi xam teraanga mën koo joxe te di ko jox bàjjanam macha allah sama doom ji laaw la jot. Badiane xanaa yëgoo li xew. lu xew jàmm. Junior de ndekete xaalis bu mu doon maye yëpp da koo sàcc. xëy na gone gi yaay gone nag sàcc la nga moom aayut jël la nga moom dara nekku ca. déggoo li ma la wax ndekete jaay jomma ñaaw bi mu doon def yëpp seen entreprise bi la doon sàccee xaalis. ak Junior moom doom teg nañu gàccati loolu mooy la. te loo ci xamul xaalis boobu mu sàcc Cisco ko fay. ay sama neen ne tuuti ma yow Cisco daa yor lu mu lekk bay fayal kenn di xaalis Cisco fu muy jëlee lu mu fayab xaalis. kon yow dangaa réeree mbir Badiane Cisco léegi am liggéeyam di fayeeku fin du mois 2 millions. kooku kana. Cisco men temps yi mooy bomb. ana Cisco. Cisco ci biir. xaaral ma jug dem ca moom. Badiane tee ngaa gore te toog yow li nga yekk Cisco lépp ci biir kër gi nga na nga dem Cisco dema. yow mi ñeme nga di ñi man maa leen jur ñoom ñëpp maa seen bàjjan ñii ñoom ñëpp maa seen bàjjan. kon baax na demal. la ilaha illallah asalaamaaleykum waa kii kan la yow. Badiane. ay yow sama taw bu góor baa ngi di. Badiane noo def. Cisco doom nam naa la de. maa la raw baa yaa ngi si jàmm. yal na sa jàmm yàgg. yaa baax yaa yaru yaa gore. sama taw bu góor bi kenn nga ci man de ndaanaan dëgg mooy yow. dëgg la dëgg la. doom ji yaa gore yaa baax. lii nag xolal mun la woon a ñàkk bañ a arrivé de. non maay sa bàjjan. yaa gore yaa am jom yaa am ngor. barke yonent bi. xoolal lii mun la woon a ñàkk bañ a arrivé. gis nga sa weenu yaay yii ku ci nàmp ku ne ngor ngay toqamtiku. déggal te yow loolu nga tàqamtiku fi mu toll nii. barke yonent bi jàppal na sa bàjjan fii la la def. xam naa góos la la def. dama laa bëgg. kontaan naa ci yow de. laa ilaaha illallah. yàlla na yàlla kontaan. Mbaye Moussa Jama Kumba Seen. pourtant maa ngi jox Nafi Mbaye 100 000 francs pour mu andil la ko mais comme yow voilà ça fait le coup sax ñëw nga
moom balaa ngay dem après moom mu jox la ko. Cisco duma ko laal de. sa fin du mois bii ravitaillement booy dem na fi jox la nga yóbbaale ko. ah cam munoo bañ a mel nii waay munoo bañ a mel nii. dégg la lii man maay sa bàjjan. dégg la barke yeneen si bi. non nii ngay mel nag xam nga tax sa maam daa def jaloore ci réew mi. allaay Badara Mbaye Kaba ku ko xamul ku nekk dégg nga ko. déggal lii dafa leer. laa ilaaha illallah ay sama taaw bu góor wi. léegi naa sama maam gëree la woon nag. moo yow sa maam di ndaanaan ci biir ndaanaan yi. waaw Babacar. salaamaaleykum Badiane kañ nga daan ñëw ci kër gi doo ñëw sama néeg nuyoo. damaa xawoon a occupé rek. Junior ça va. ça va alhamdulilah. sa maam du kenn ci réew mi. sa maam rek ab taaram. waa doomu nit du ko dégg may mu tuuti sama maam. xoolal foo ko masaan a fekk ñaari montre lay takk. ci loxo yi. xoolal daa def nii nag. jaay laa ilaaha illallah. mais Badiane kooku kon Junior mii moo ko jël ndax Junior bëri na tiitër bëgg sañse te gentleman la. soo ko masaana laaj heure ñaari montre yi muy takk soo ko masaana laaj heure. waaw day xool gauche xool droite. déggal lii. barke yonent bi fukkeelu ajam ak benn ca la des màkk. ndeysaan kon kenn du sa maam ci réew mi. niroo wa waxoon ko sama maam. Junior yow kañ nga may ba Junior kañ nga may bàyyi man ma wax li ma bëgg a wax ak sama taaw bu góor bi. verte bi di ma dal nag de gauche à droite. Badiane tey du ma la jox verre meuf laa lay jox. mu ne sama doom ji. saa yoo ko waxee def ko. yaa ko moom. xam nga li ma bokk ak sa baay de xam nga ne sa bàjjan laa dawoo ko nag benn yoon jamono jii kay dama naan képp kuy sa noon mbaa ko am ci yow xol bu naqari ah bay boo mu daal defar waat te toog yow ku ne danga koo jox cëram li nga am lépp bokk nga kook nit ñi. bu doyu rek ma dolli. nga ni waaw. ay sama doom ji bu doon heure boo ma ko joxee ma kuuñ dey kenn waxatu ko. Junior xanaa du yéen ñaan ñëpp maa leen bokk jur yàgg damay laaj ndax yàgg si ko yéen a bokk ndey ak baay wala déet gis nga ni may dagg-daggee nii di ma def nii di ma remédier di ma regejeeru nii xoolal bu doon droit d'auteur lañ ma war a fay kenn du ma ko fay ndax dañ koy dagg-daggee nii nga may def bàyyi ma wax li ma bëgg a wax xàppi tuuti bàyyi ma tamit bu ma yàqal xoolal yow xam nga fi nga bokk yow danoo foor te ay ndaanaan rek nga bokkal Ana Mbaye nga bokkal xam nga ko sa bàjjan Ana mi ngi fii nii jàmmalaay. waaw Badiane Ana dëgg la. ak sa bàjjan Ndeye Maguette Mbaye. kooku moom mooy typo wu Junior sa xarit. gis nga sa bàjjan Ndeye Maguette Mbaye ku ne xam na ne moom picc mee ko ñor moo tax bu mu gàcce gum fekkee ndokk. waa yow man sama yaay daf ma doon wax ne sama maam. Junior mii nii moom rek la jël moom rek lay nuxool. sa yaay nag xam nga ko moom. waaye sa maam moom moo la kippi këpp moom nga kippi këppoo laa la. man mii. kii sa waa kër yaay la niru nu mu tuddati sax. ma ngoog sa waa kër yaay la niru mbay monsieur Jamba Kumba Seen bañ joli Fatim ma jooja ay borom ngaay biraama nda te yàlla borom ñetti biraama yi. xam nga man dama laa bëgg sa loxo daa jugut benn yoon ci man jugut benn yoon ci sama njaboot gi ndax xam nga ne may sa bàjjan. Badiane yaay seytaane dëgg. Junior. yaay seytaane. ma defar wat. yow moom neexul ba neexul waaye weñ nga fu tooy rek nga dal. Badiane barki démb ma ak yow fii loo ma waxul ci xeetu baax danga ko xamul tey nga jël Cisco Badiane moytul xaalis sinon dina la sànq. da nga wax nii ba pare ay yow doom yaa amu fit te ñeme moo yow doom loo ma sa may ñeenti junni nga yaakaar def nga ngóora ñeenti junni ndekkiwul sax ndekki lu baax ndekkiwul ndekki lu baax boo jëndee nen doo jënd bër boo ko omelette xoolal ma fonto du ma sa morom bul yàq sama waxtaan waaye. Badiane. gis nga yow Cisco cam sa bàjjan Ana Mbaye du fekki mukk gàcca sa bàjjan Ndeye Maguette ne ko dandul ma ñëw maanaam ñun waa kër Badara Mbaye Kaba macha allah jàmm rek ngay am làbbali fas de nee nañ taxuta fasaraw fasa nga ca kanam waaye yow sama doom ji yaa nga ca kanam de yaa nga ca kanam loo def a gën loo defut
réew mi juróom-ñaar xolal fukki penc yeeg juróom yaa ngi may dégg buñ ko limee rek xolal bu gars yi buñ moytu da nga jël fukki yaag kii de fukki yaag benn de benn ba nga leen fi weccal yow sama doom ci kenn di yow ci réew mi barke yonent bi bëgg naa la de fii laa la def waa bàjjan xam lu mu bëggoon man daal bu ma sañoon famille bi nga boole ñëpp uuf ñu doon benn ndax junior mi di sama rak dafa yoroon ba yoratul mais bu ma sañoon loolu warul feeñ ñàkk yorom bi bu mu ko sax sentir ci biir kër gi parce que man mii di wax ak yow bàjjan tolloon naa fi ay jamono yoru ma woon de mu metti woon lool ci man ma sentir ko trop mu tax trop ci man moo sañoon nag nga bàyyi xel ci loolu bu baax àdduna am solo di nga sëgg kay Aji Mbaye man Aji Mbaye xaw ma foo juddoo man ak foo màggee Aji Mbaye yow yaa xëy rek changé ngir bu daal Aji Mbaye yow yaa jël Cisco nii ba ko def président de la république wàcce Junior bu nekk député bi Junior amee moom nga defoon président de la république génne Cisco ca biti ay yërëm dugal ko fóot bu waxee ngeen du dëgg bu la laajee ngeen ne aw ma tey yàlla mi ngi koy dimbali nga bëgg jël Cisco aj ko bëgg wàcce Junior du mën a nekk ci kër gi. kii sama taaw nag Cisco bu ko fàtte. Cisco mooy sa taaw bi mu amulee xaalis moom caat la woon wala dof yow kenn du sa taaw kenn du sa caat yow daal xaalis moom ku ko am kooku nga yëkkati ko am moom kooku dee na leen na bëgg naa la koy gal Cisco sax moom garaaw ndax Cisco moom compréhensible na xam na li ko war te dina ko def moom mënoo ko yóbbu ci lenn li ma la bëgg a xamal mooy à partir de tey bu ma fi ñëwaat di wax ji xale yi da nga leen yebale say doom lan yow mën nga daal xaalis ngay jaam daal ku am xaalis daal kooku ma waaye dimbali ma nga dama ay Souleymane dimbali ma bu man maa ngi nii ay sa mag waaye bu ma ñàkkoon fi mu toll nii sama kër sa dootoo fa jaar sa jukko ji Aji Mbaye wàññi Aji Mbaye bu ma la ragal woon amoo Aji Mbaye wàññi ni nga nekkee Aji Mbaye ñàkk nga jom de waaye bàyyi ma nga naan Souleymane da ngaa jooy yow gën a tarangoon yow ba nga juddoo hôpital jooy yow rangoon jëndul man xam nga fan nga nu toppee waaye nag lii mën naa ko lijjanti sama bopp naa fi ñëwaat ndax waxi Cisco ak waxi yëkkati nga wàcce nga mel na ku yor nekk élection présidentielle katu job bi ma naan de jooy tax sa yére bi fàttali ma sama tapi maam jatu job nii la tapee ba meloon karale naa fi del saa ndax yii rek yow xam nga ni jooyoo da ngay wax lu la neex ñàkkatu jom bi waaw moo namu itam xam nga ni gars yi mooy loolu de saa yi dama la namm non joobiwu ma maa ngi nii gàlle def relax nii xam nga di dallu quoi waaw baax na yow de toute façon après xam naa dinañ si teg on va en parler dégg waa Nafi Mbaye dina ko dégg allez au revoir bisous. waa grand frère yaa ngi toog yaa ngi ci jàmm. maa ngi cool. dama bëggoon nga may ma 100 000 ma dem def shopping. 100 000 francs nga soxla pour dem shopping. kase nag. waaw demal sama secrétaire mu jox la. secrétaire yow kañ nga am secrétaire te yëguma ko. yëgoo woon loolu. mosuma koo yëg. Nafi Mbaye mooy sama secrétaire. Nafi Mbaye. waaye li ngay def waaye yow tamit xanaa yow man ak yow bokkuñu ndey ak baay. soxna man xanaa nekkuma woon dëkkandoo kese ci yow ci biir kër gi. loolu nag passé na fàtteel loolu ñun ñu ci présent jox ma dem nga bàyyi sa caaxaane. wóor na yàlla boo demul ci Nafi Mbaye doo laal daram. kon yow caaxaanoo nii pour man ma dem ci Nafi Mbaye bu dee moom rek ma xam ne kon yow doo ma may. Junior démb ba tey ma lay woo téléphone nga bañ maa jël
gis naa sa appel de mais yoruma crédit pour rappeler la. ñàkk jom 100 francs crédit sax boo ma woowee amoo ko maa ngi dugg samay 3 mois war a def écho boobu ba tey waaye tey balaa ma fiy jóge di nga ma jox ma defi ji écho. Zeyna lu ma yorul duma la ko jox. luy loolu man maa ko def sax man mi xool ku ñàkk jom ma koy jox sama bopp. Zeyna bi nga ma jox sa bopp laajuma la ko xanaa boo ñàkkee la lépp di feeñ. waaye lan moo xew ba ngeen di yuuxu ñu ci kër gi qu'est-ce qui se passe Junior Zeyna lan moo xew. dara. si dara la grand. dafa ëmb 10 000 francs la may laaj pour def écho te yoruma ko loolu moo tax mu ñëw fii di ma xas. Zeyna yow tu es ma petite sœur soo amee lenn loo soxla quoi que ce soit tu viens me voir d'accord. jugal nga dem ci Nafi mu ngi nekk affaire bi ñaata la. 10 000 francs. 10 000 francs dama ci Nafi moom dina la jox 50 000 francs comme ça nga dem chez allez vas-y. Junior yow kii sa petite sœur la jigéen kenn du ko bundu xataal kenn du ko toroxal te doom nawle la bu fa dara nekkul sax da nga war a yore comportement bu sain avec elle. grand dama lay baalu àq. Junior ñaata yoon laa la wax ne la bàyyi di ma wax ay balmaax bu dul jeex pour lan yow tu es mon petit frère. ñoo bokk ndey ak baay suñu baay nekkatu fi mais je suis là di ko représenter dignement lu munti am waxtaan ci ak man et puis xoolal depuis combien de temps yaa ngi solu lii ah après nga jug nga dem ci Nafi moom dina la jox 200 000 nga changer sa garde. man Junior ku ma waxoon ne dinaa dem ba duma amati duma mënati ma weddi ko man Junior yàlla teg ma ci donkaase gi may buum di buum sama yaay fal ma buur ak sama rak diir bu gàtt du ma jot a ñàkk sama àdduna di ma niroo mbugalum laaxira ni yaay jooju waroon na suukar sama àdduna ba waroon maa niroog biir aljana moom ma njëkk a dëdd ak sama rax bu jigéen xaalis mooy nit walla nit mooy xaalis ndax nit yi léegi xaalis la ñuy jaam boo ko ñàkkee ñu wan la ginnaaw mbokk yee lay njëkk a dëddu boo amee ñu def la buur doon sa gëwal di la wayal di la tàgg di la solo robu avocat boo tëlee ñu wan la ginnaaw kon jaamur yi jëru sax waxaale man Junior sama dund gi dee sax moom may xaru wuute ko yé loo def ni xanaa da nga dof tegal li tu vas mettre fin à ta vie pour naan ay conneries mënatuma mais booy jullit nga doomu góor du xaru parce que mënatuma yow nga am ba amatoo war na tax nga ne da ngay xaru et puis yaa ngi nii di ma yàqal surprise bi ma la naroon defaral société bi ma doon liggéeyee dañ ma fa nommé fraîchement directeur général ma xool sa intelligence ak sa talent ma ne dama lay jël teg la sama wet ñuy liggéey ensemble ko man mérité wu ma loolu arrêtel kër gi fii man maay taaw
di représenter suñu papa dignement Namp jox na fi mbay yow nga topp ci na fi mbay soxna topp ci dañu war a ñefe dimbali suñuy parents mais pas nga ne da ngay mettre fin à ta vie pour lan loolu duma mës a dem bàyyi la te yow doo mës a dem bàyyi ma Yeah.